ndax sëñ Mat Lam Jóob Dagana day bës sëñ Tuubaa ba guddi dama bëgg ngeen déglu xisa bi may wax sëñ Mat Lamin ko amul tawfiix ci sëñ bi la di ko bës sëñ bi ne ko Ahmadu xam nga lu ma yor xam nga lu ma yor mu ne ko déedéet Mbàkke mu ne ko li ñuy wax wa huwal xaahiru fawqa ibaadihi maa ko yor li yàlla ne noot naa jaam ñëpp te kenn tëwum man yàlla loolu jox na ma ko daane ko Ahmadu benn jaam tëwum moo tax cëppi jéeg wax jeeg lappi lappi xamuñu sëriñ bi moo tax nee na benn jaam tëwum Ahmadu bul gis ku ma wan ginnaaw nga defe ne moo ma wan ginnaaw man maa ko soxlawul léegi koy gisati muy mbel xam leen ne li sëñ Tuubaa waxee dëgg sëñ bee ko soxlawul daal di wax ne ko Ahmadu ku ma soxla nga fanaan si fii benn jaam tëwum jaam la wax benn jaam tëwum Sëriñ Moustapha Xasida dama ko laaj ne ko yàlla na fi yàgg te wér maa ngi gis sa maam ne yuhibbuni malaaikul baaxil karim li wajhihi ma falaaxin laa yarim malayka yi de sa maam nee na dañ koo bëgg goo xam ne amul ndox du dog xam nga ñun dañu bëgg sëñ ba mu yàgg ñu naan match bi fu mu toll wala ñu bëgg sëñ ba mu yàgg ñu bëgg làmb wala ñu bëgg sëñ ba mu yàlla ñu bëgg leneen waaye sëriñ bi nee na malayka yi amuñu génn lu bëgg ñoom niñ ma bëggee nee na ñoom niñ ma bëggee amul du dog maanaam nee na du dog malayka yi noonu lañ ma bëgg ma ne ko Mbàkke de man bëgg boobu bëggoon naa xam nu mu demee mu ne ma xaaral ma wax la lu mu wax sëñ Moussa Xasida ne ma xaaral ma wax la lu sëñ Tuubaa nee na yéen nit ñi ñëpp ñun ñëpp la ko boole da ngeen maa bëgg te xamu leen malayka yi nag bëgg ma te xam ma loolu ñu wutale ak ñoom yéen da ngeen maa bëgg te xamu leen ma malayka yi bëgg ma te xam ma waaw